alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi nañu moytu bàkkaar bi nga xamante ni moom moo gën a bon ci bàkkaar yi, bàkkaar bi nga xamante ni moo gën a rëy ci bàkkaar yi, bàkkaar bi nga xamante ni jullit bu ne war na ko xam ndax mën ko moytu. ndax lan mooy bàkkaar bi ku dee ak bàkkaar bi yóbbaale ko yawmal qiyaama sa bàmmeel dañ la fay mbugal. ku dee yóbbaale bàkkaar bi sa bàmmeel lëndëm lay doon. ku dee yóbbaale bàkkaar bi yawmal qiyaama doo dugg aljanna, sa téere doo ko jot ci sa loxo ndeyjoor, te say jëf ju baax dañu gën a diis say jëf ju bon. waaye booy jéggi pont siraat noo def da ngay daanu. ndax lan mooy bàkkaar bi nga yóbbaale. waa kon ban mooy bàkkaar bi? bàkkaar bi mbokk yi ku ko yóbbaale yowmal qiyaama sa jëf yu baax yi nga jëfoon yépp màbb na. yàlla nañ ci yàlla musal. doon nga julli sa julli yàlla bëggatu ko, doon nga woor sa koor yàlla du ko nangooti, sa aj baaxatul. subhanallah. te bàkkaar bi boo ko yóbbaalee safara nga jëm, te boo duggee safara yóbbaale bàkkaar bi doo mës a génn safara ngay sax. yàlla na ci yàlla musal. boo yóbbaalee bàkkaar bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ngeen gisee aljanna. yàlla nañ ci yàlla musal. mbokk yi bàkkaar bi boo ko yóbbaalee yàlla mere na la ci àdduna, waaye mere na la surtout yawmal qiyaama. bàkkaar bi mbokk yi mooy ban bàkkaar? mooy bàkkaar ashirku billah, mooy al ishraaku billah, mooy bokkaale yàlla. la ilaha illallah. bokkaale mbokk yi doy na waar boo xamante ni yonent yàlla yoon yépp dañoo ñëw ngir daal di xupp nit ñi, wax leen doy waar bu bàkkaar bi doy waar ak bon bu bàkkaar bi bon. waaye woo nit ñëpp ngir ñu jaamu yàlla kese, bañ ko bokkaale ak dara. bàkkaar bi mbokk yi dina ñëw ba ci ñaan. moo tax jullit booy ñaan yàlla rek nga war a ñaan, waroo ñaan leneen wala keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala. booy tàllal di ñaan, booy ñaan na nga ñaan yàlla kese, waaye bul ñaan keneen ku dul borom subhanahu wa taala. boo ñaanee keneen ku dul yàlla xamal ni yaa ngi bokkaale borom bi subhanahu wa taala. mooy yi ñu wax sànq, yow donc dina wadd sa kaw. booy julli di ñaanal yàlla kese, ndax yàlla rek moo am, yàlla rek moo mën, te yàlla rek a sañ. àdduna ak li ci biiram yàllaa ko moom, kon ñaanal yàlla rek. yawmal qiyaama yàllaa ko moom, ñaanal yàlla. wax ji lu mu bari, coow li lu mu bari, ak wax ji lu mu neex, mbokk yi bàmmeel yow rek ak sa bàmmeel, kenn du la fa fekk. sa soxna du la fa fekk ak lum la bëgg-bëgg, sa yaay ak lum la bëgg, sa papa ak lum la bëgg, sa jëkkër ak lum la bëgg, sa sëriñ ak lum la bëgg, sa taalibe ak lum la bëgg, kenn du la fekk ci bàmmeel. wax leen ma tey, kan ci yéen moo mës a gis ku dee? ñun ñëpp gis nañ ko daanaka. waaye kan ci ñun moo mës a gis kenn ku dee am ku toog ne man dama koy wéttali ci bàmmeel? maa ngi leen di déglu. kenn taalibe dee na, est-ce que gis nañ sëriñam ca bàmmeel ba ne daf koy wéttali ca biir bàmmeel ba, suul leen mag sama taalibe, sama sëriñ moo gaañu, suul leen mag moom, man taalibe laa woon boo xamante ni dëgg bu xaqan sax. waa man kat jëkkëram laa woon dama ko bëggoon, suul leen ma. jabaram laa woon, abadan kenn. ndax foofu mbokk yi wallahi dëgg moo fa nekk, caaxaan newu fa. foofu mbokk yi leer a fa nekk, wala mbugal, leeru tawxiid, jaamu yàlla kese wéetal ko, wala boog lëndëmu bokkaale, moom moo la fay fekk ay mbugal. kon booy ñaanal yàlla, booy ragalal yàlla rek moom moo mën a lor, keneen mënul lor. ak lu la nit tëkku mënul dara, mënul a def dara. booy ñaanal yàlla, booy ragalal yàlla, booy yaakaaral yàlla, yaakaaral ki am, ki mën, ki dul gëmmentu bay nelaw, mooy borom subhanahu wa taala. laa taxuduhu sinatun wala nawm. keneen koo fi yaakaar, keneen koo fi wóolu, keneen koo jàpp ni moom rek la, xamal ni kooku dina sonn, dina feebar, te dina dee. dina sonn, dina feebar, dina gëmmentu, dina nelaw, te dina dee. yàlla nag moom lañ war a yaakaar, moom mi dul sonn, moom mi am, moom mi nga xamante ni du gëmmentu bay nelaw, moom mi la bind. kon booy yaakaar na nga wakkirlu ci yàlla. naam, booy bëgg aljanna tamit danga koy jaarale fi ko yàlla digle ngir nga am ko. yàlla rek la mën a may aljanna, waaye du keneen. jaamu yàlla, wakkirlu ci yàlla, ragal yàlla, wóolu yàlla, daa di ragal yàlla, ñaan ko yàlla may la aljanna. tegu ci yoon bi yonent sallam tëral, moom moo lay yóbbu ci yërmande yàlla nga dugg aljanna. safara kenn mënu la fa yóbbu. safara soo defee li la yàlla
tere nga def li la yonent sallam tere xamal ni kat yaa ngi ci yoonu safara. kon kat moytul tere yàlla ak tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay toroxlul ci yàlla. naam booy dellu na nga dellu ci yàlla, booy tuub nga tuub ci yàlla, booy ñaan wallu nga ñaan wallu ci yàlla, booy sukkandiku nga sukkandiku ci yàlla, booy rey nga rey te yàlla rekk tax nga rey tamit comme ni ko yonent sallam jàngale. booy nidar te yàlla rekk tax. mbokk yi bàkkaar bi dafa doy waar, bàkkaaru bokkaale. mbokk yi ma ne comme que àdduna fii la nit bëgg a dem fenn te mënu fa dem te kenn mënu la fa yóbbu ci àdduna bii rek. tey boo noon tey damay dem fanaani ca pale fa laa bëgg a fanaan tey dama bëgg a dem fanaan mooy président fu muy fanaan foofu laa bëgg a fanaan kër googu waaye kenn mënu la ko jox. waaye mbokk yi ñu bëgg a jox nit ñi aljanna yàllaa ko moom. kon mbokk yi bu ñuy dund ak bu ñuy dee yàlla rek nañu jël lépp teg ko ci loxo yàlla. nit nag mu jaamu yàlla am daraja nañ ko ormal respecté ko waaye jox ko cëru nit kese la. ñu jaamu yàlla nit kooku ñu topp ko donte feeg mu ngi ñuy won yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoonu sahabatul kiram. waaye keneen ku la fi won boppam, ku la fi won ay maamam, ku la fi won moom fàtteloo la yàlla fàtteloo la yonent bi sallam, kooku noonu na nga ko daw raw ni ngay dawee gaynde wala sax raw ni ngay dawee safara avant ngay safara sele di la xaar moom mooy yowmal qiyaama. kon mbokk yi mu ngoog yàlla rek nañu jaamu yàlla fàttaliku bés boo xamante ni dinañ dellu ci borom subhanahu wa taala. wattaqu yawman turja'una fihi ila allah, bés boo xam da ngeen di dellu ci yàlla. thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, ku nekk dinañ la fay loo jëfoon. te nag yàlla du tooñ kenn, yàlla du tooñ kenn. mbokk yi yàlla waxantowul safara dafa am, yàlla waxantowul de kenn yéegu fi dem arash di fa fanaani. nit ñëpp fii la ñu nekk. nañu bàyyi nax doomu aadama yi, nañu bàyyi nax jaamu yàlla yi. mbokk yi ma ne góorgóorlu bi ngay góorgóorlu ba di ci bokkaale di ci moy yàlla, boo ko góorgóorlu woon ragal ci yàlla jaamu yàlla di nga nekk yow ci sa bopp incha allah ci awliyaullah ci xaritu yàlla yi. kon nañu daw bokkaale, nañu daw bàkkaaru bokkaale. képp koo xamante ni mu ngi fi waxuñu yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku bàyyi ko fi nga dem daal di wuti ci yàlla xamal ni kii kat yoon la bu la nar yóbbu safara. kon na nga ko moytu, na nga ko daw, na nga ko sori. naam mbokk yi yàlla rek la ñu war a jaamu, yàlla moo ñu bind te ci yàlla la ñuy dellu. ku dee ku ne dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ku jaamul yàlla sa bopp nga nax. coow li bari na lool, wax yi bari na lool, ñii di woote bari nañ lool, waaye mbokk yi ma ne dëgg-dëgg rek ku tëdd sa lal ba ay 3 heures du matin nga fay lamp yi xool xalaat bàmmeel nu mu war a mel, xalaat malaaka yi di la fa fekk, xalaat mbugal bi la fa fekk, xalaat safara si la fay fekk. mbokk yi tàngoor bi nga xam ne tàngoor bi rek mënuñu koo dëkku. mbokk yi kon safara leneen la. nañu jaamu yàlla wéetal yàlla, nañu jaamu yàlla di julli ci waxtu, julli comme nuñ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalee. nañu jaamu yàlla tey génnee azaka buñ ko amee di saraxe. nañu jaamu yàlla wéetal yàlla. mbokk yi di jàng alxuraan saa su ne bés bu ne ubbil alxuraan nga jàng ko incha allah taala nga wakkiirlu ci yàlla. nga xool ñaanu sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, booy génn nga koy wax, booy dugg ngay wax, booy foo nekk am na ñaanuñ la jàngal nga daal di nekk ci yooyu wakkiirlu ci borom bi subhanahu wa taala. tey ñaan yàlla na yàlla sorilooñu incha allah bokkaale boo xam ak bokkaale boo xamul. allahumma inna naudu bika an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'an wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. اللهم نجنا من الشرك ومن الكفر ومن البدع. اللهم نجنا من النار ومن حال أهل النار. اللهم اجعلنا من المسلمين حقا والمؤمنين حقا والمؤمنين حقا. اللهم اجعلنا من المسلمين حقا والمؤمنين حقا والقانتين حقا والصادقين حقا والصابرين حقا والخاشعين حقا والمتصدقين حقا والصائمين حقا والحافظين فروجهم حقا والذاكرين الله كثيرا حقا. وجعلنا من أهل الجنة بغير حساب ولا عقاب مع زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.